protection. Demand protection. Demand. Aya, ci lan la japp? Lan la japp? Amadou ba ci lan la japp? Ba yakam di ay election yi wala ay newsam la yakam di? No, wax len ma Amadou ba xana ay newsam la yakam di. Xana yaram bi day xassan. Amadou demal nopuliku. France luñ lay gëmlo dañuy fan. Buñu ñëwé di sat sañ élection di ñu tal sel nday. Amadou demal naloy sawi teeri. Amadou fi do fi lek dara. Amadou Macky Sall bu laalé suñu élection ñu ñep ndayam. Amadou demal sawi teeri. Amadou kula gëmlo ni di la jox sañu réew mi dalay dul dalay fan. Amadou sawi teeri. Amadou noppal sa yaram. Amadou xamal sa xétu ngëm ad ak sa odoru slip. Amadou pita yamal. Amadou pita sara kor tindi madina yamal duñu sa morom bo yaakaare ni señu gouvernement bobu bo yaakaare señu palais bobu billa ba da fay duggu hein ak say ñaare lu jabar din nañ fa duggu da ngay ñap sanday fa Amadou ba noppalal sa yaram bi ñun jëmuñu la duggal ci réew mi jëmuñu la duggal ci palais bi kenn xalaatuko barki alcorane 2% boko amé ñu duggu sa kër téga sanday taxam la nga sacc 1% ba 2% boko amé ci élection yi mané ñu bab mab duggu sa bir kër tot sa tot nday nga del lañ suñu 1% taxam ni 1% ba sax dang ko sacc damal nga yam yamal ci kuddu ñu rof la ci gayel kenn mënu sacc nday suñu élection yi di la ko jox barki alcorane sa ñaari jabar yoyu dinañ wuti benen palais mais du suñu palais bi duñ fi duggu ndayam sayata yeto du duggu nday sañu bir palé ba sayata yeto du fa duggu sayata yeto duñ ko fa tek ndayam ma la ko wax way naari mauritanien jot du fa duggu yo do noppal nday sa yaram yo Amadou ba yow yo tu ñu fait chier à la fin la ngay woté bo fa démé 2% mëno ko fa am ku la né dalay satel dalay dul ñun ñoo la bañ bëgguñu la ñafar sanday wuri lenen bëgguñu la Amadou ba rew mi nañu bëgguñu sanday neew mi nañ ñoo rek lañ bañ ndayam neew mi nañ doome xaram nga sacc bu kat sanday nga sacc nga suñu terrain yëpp yobbu suñu milliards ñappal sanday may ñu jamm ciortu ndayam li mo metti sa me di doxan gel bi mu kat sanday bula sanday na la bayyi mom lillahi wowal na la police nga ne ding ko doxan wol na gendarmerie ñu japp mëna ta sanday meeng ba mëno ñoo ñap ndayam ba yow Amadou ba yow mëno ñoo kat ndayam ko la pexana e yow dinañ tot nga may ñu jamma non waxtu jot na nañ ñu tot nday yow Amadou ba nga may ñu jamma buñ la fekk na ci mbéd dinañ kat sanday nga may ñu jamm bëggu ñu sanday lan la mais tu sonal nga ñu wayi waxa demb nga ma xet on nañ jël sañu réew mi diko jox ay sayata yetok dina yena mauritanien ci sañu bir palais bob nga xamni say jabar sax jubé wuñu ki mi ngi dëkk lagon ké mi ngi dëkk lu tuddu ca Macky Sall mermous duñu jaaro ndotal ñaar ñoon ñun dañ leen duggal sañu palais ki di tek sayata yetok kenn di tek waynaari ay dañuy ñap sanday yo Amadou ba nga may ñun ay jamm am ak kat dul kat bi yo dañ la fal ya ne won am nga 4 millions de parrain ana sa 4 millions yi yo déjà nu ngul doulé bu la Sénégal falon ma xamni Sénégal sen nday ligéyut fi nga ñu kat ndayam fan ne yor nga 4 millions de parrain kenn gisul la ci mbéd ma doxo demo diko xey nañu ya nga 4 millions de parrain non nga bëgg ñëwé nañu am nga 4 millions de votants quoi mais man peul guiné bi jaxal na won dafa intégré rek fuy tat ana 4 millions de parrain yo rew mi lañu mandé balay fall yo dé guñ rek nga fenn commencé guñ parrainage rek nga dul ñu ne yor nga 4 millions fichier électoral bi 6 millions nga ne yo 4 millions yëpp yor nga ko xana da nga yor fichier électoral bi di bind tour jamburi
parce que fi ci électoral xana lolou kenn gisul ñu ci mbedd yi benn parana dajé wulen xana da ngeen ubbi fi ci électoral di recopier tour jambour yi hein yow déjà yow mo mëno doxane kenn parce que da ngeen wu xaar rek ñu jël auto jambour ga wéru ci auto jambour na ya ko mom borom auto ba taal auto dem yonam doxane gel bi yow mom dañ yow gel bi mom du da nga wéru nday ci auto jambour na ya mom auto bi gel bi ñeu fekk la fa ngay wéru hayo no taxaw fi nga ne mamu auto bi man legi fi la garé legi dama garé le la nangam farbaro auto bi ne tit nga def ni mu dugg ci auto dem yonam bayi la fa gel bi du wax ak yow non la woné ginnaw sénégal won ginnaw ne le yon nak mom ya dak dul nday ko dul sur terre am 50 millions de paré anamu diñu ko gënal dé réew mi duñ la ko jox té doñu jox suñu 4 millions de paré di nga gënë nday 4 millions de paré du mom nga yor nga 4 millions de paré di nga gënë nday am nak wa di nga gënë nday da nga mënu dul rek da nga mëna fen yow na la jox rew yow kenn du la jox rew nopilikul amadou ba sonal nga ñu ndayam wayow borom ñetti tanki nak mo waxuma ci ñoom borom ñetti tanki waxna leen luma leen wara wax borom ñetti tanki mom paye yi ñoom mom ñoo mom gis na dem nga tag video bi monte tek ñoy borom ñetti tanki wa deugé borom moy ki tan ay tan lañ nak tan bombé tan lañ dañuy gis nga niñuy solo comme ay tan med rek lañuy lek paye yi med rek ay dem no tan vrai tan billahi saro ñaar med non lañuy dundé nak moy tok muy dox med sax tok muy dox la med manam saro ñaar dundu tok muy dox lay dundé med saro ñaar day baye ba nga chassé ba ray mu ñew lek lu ci dess donc payo ay med lañ amel khalifa ñassak ay grand serigne de dakar grand serigne de turbel grand serigne de gossas grand serigne de kaolack grand serigne de louga grand serigne de saint louis grand serigne de yudul jeex ñoñu ay saro ñaar lañ ñoñu mom gis nga niñu solo sax gis na kenn ku sol saro ñaar ba tak nday ceinture melni jigen yere grand ba sentire ko mané dem yaangi ni da ñi ñam mané tay way wa akhlu dem wa akhlu no xor wa akhlu vautour wa akhlu vaut wa akhlu vampire ñew nañ dé med rek lañuy lek med rek bukki sax day chasser bukki lañ gën dé ñoo ay charognard lañ ay vautour lañ bukki di reub di jappal bopam yow bukki respectel bukki wa yow tamit ñaan bukki respectel bukki dañuy choono sax pour am dara vautour ak charognard ñoo dul choonu ñu ñoo marabu moy tubab bi da xol ñu yambu duñu tok muy dox tubab be la ñeek tuddé marabu lutax picc marabu motax mu xol pay yi seen garam mu ne ñi nanguñu liggéey dé ñi dal duñu liggéey duñu xey duñu gont dañuy tedd muy dox jaaxaan di saw muy dox mu ne xaarama tuddé seen nday marabu ñu picc bobu mo gëna yolom picc bu dul liggéey du xey du gontu picc bi bobu du sonnu mu ne gaay eh marabu ñu na le marabu moy ko xamni xey kontu du liggey day tok rek di dox muy dox di nalaw muy dox di saw muy dox di jaaxaan di tiaxaan muy dox ñoo lu tuba bi woyé marabu saga bu ñaaw sax marabu la leen wax baye leen ko fa bon yalla nañu yalla mussel ci marabu marabu saga la bu tuba bi baye suñu nidi ñuuli marabu c'est comme nègre saga la negro mune marabu mo xol lañ ñi comme ay picc marabu mo gëna yomb du liggey xeyul gontu saga bu bon la yalla nañ yalla mussel ci marabu ñoñu duñu dara duñu tous xawma garan serñu fan lañ ñom jubu wuñ seen biir nan dañuy dialogue laté ñoo mo tax ay waxu dof rek lañ fay wax ñoñu mom vraiment seen nguur day jeex nak seen nguur mom day jeex parce que dinañu xam que dañu kuy ñew yalla na doon sonko jomay inshallah ta sénégalais loolu lañuy choisir waye kuy ñew ñoñu mom na lañ fa jëlé bañu set parce que vraiment grand serigne de dakar serigne kan la
grand serigne de Dakar serigne kan la grand serigne de Saloum serigne kan la grand serigne de Djourbel serigne kan la kan la kan lañ fi jité kan mo leen jox bopam kan kan lan lañu xam lan ban xam xam sol say ñetti grand bubu yor sa bant di doula ka dajale di fenaka fente mais yow grand serigne kan nga sarap ndé mais rewmi gaay dañu agresser sax pour donne ce serigne agresser la pour donne ce serigne la par force rewmi takna ce serigne la par force dakar ma sen serigne ya amuna fan ya amuna katch man église bi bettuma yagna len wax ni éducation bokay weur damal ci église bi ya waxna len éducation exemplaire damal ci chrétien yi man quartier buma yaro chrétien ñofu upp julit yi ñun ño ci gënon rew ñun julit yi ñun ño ci gënon rew sam papa buñu don éduquer exemple bi ci chrétien yi lañu ko don joxé yag na len defal live di len wax lolu ñun dañ don nek ci kër gi di yuuxu mel ñoo mom koñ bi sam papa day ñëw ni ñepp nopi mu len déglu len ñu déglu koñ bi ne salaw mu ne xol len nga ngay jang chrétien yi nga ngay jang nya ngay yew nya nga nopi nya nga ñi ëppulen leen de ñu ne waaw kay est ce que yene leen gëna bari dedet est ce que yene leen ëpp lamiñ dedet lan mo tax ñu ne mut salaw donc man sama éducation ci chrétien yi la ko amé motax école privée catholique la jangé pédous ci chrétien yi ñu yaru am ay préfet buma ñëwon jaxass sama karaw ñu yob ma ci préfet bi mu peñé ma buma ñëw jaxass sama karaw def ay affaireu criss cross ñu yob ma ci préfet bi mu peñé ma changer sama yéré assi debout ma mius ma fofu dafa am éveil dafa am éducation morale ñu gëna yaru sénégal ay chrétien lañ ñu gëna discipliner sénégal ay chrétien lañ ñu gëna djup sénégal ay chrétien lañ ñu gëna set sénégal ay chrétien lañ bu sénégalais topone chrétien yi bax nañ ñu gëna lâche ay julit lañ ñu dakk mandi ay julit lañ ñu dakk fan ay julit lañ ñu dakk sos ay julit lañ ñu dakk satch ay julit lañ sénégal ñu upp ci kasso bi ay julit lañ bo ci gisé ben chrétien do ci gisat benen famille ñu gëna bëggante sen biir ay chrétien lañ bo duggé ci kasso bi nga koy xam caritas mo fay ñew di len jox luñu lek di len jox luñu nan di len recenser di len jox ay yéré caritas caritas recenser julit yi day jox bay jox ñeneen ñi recenser chrétien yi kon ñooñu man li bettuma ci ñom église bi ni la mësa mel église sénégal ni la mësa mel dañu fidèle ci ay principes borom adapté mariage gor jigen ñom dañoo lank l'église sénégalaise bi dañoo lank na ñom duñu adapté mariage gor jigen lolu c'est pas n'importe qui mo kay accepté ils ont refusé catégoriquement parce que kon ñoñu dañoo am facha dañoo am batine moy caritas omone ci prison yi dañ koy def dajal ay yéré dajana ci ak ñom lu dul jéxu xaj ñu takk dimbalé doomu adamé ci bir kasso yi ay chrétien lañ église bi limu def ni bettul kenn xam lan mo bett julidi kay wax deug lolu mo néwon mo doon nek surprise julidi ñoo wax deug mais malheureusement julidi fa ñew fenn rek lañ fa nekké ñoo sol grand bubu ya ño représenter islam fofu ño représenter diiné ga fenn kessé ño représenter tarikhaya fenn lañ fa def ak tag bour ak jay bour ay nako togal ba 2027 togal ba 2030 doomu adama yi dañu war di tafaru ñun ñi ñi yar ñi duñu exemple motax ku ci nek sa bop da nga wara libérer sa bop ku ci nek sa bop jëmal gorgolu ci sa bop
man amna débat yo xam nak nekuma ci bu len fatani man la ngeen di waxal Mollah Morgun ay gi marissanya nek na julit ak nank nek na chrétien ak man newuma ci monde bobu man monde valeur la nek monde vertu du man bu may wax ay chrétien je vous parle de valeur je vous parle de discipline je vous parle de respect de la parole je vous parle de vertu je vous parle pas ay ki musulman la chrétien la ci ay tourni bari bo fa duggé fallu mo fa né fallu modou ab et cetera et cetera lepp lu yalla téré dañ koy def lepp lu yalla téré dañ koy def li yalla santane nak tout lañ ci def julli wor nat asaka wala dem makka lu yalla santane lepp lañ def lu yalla santane wul lepp lu yalla santane wul ñom dañ koy jëfé lu yalla santane tout lañ ci def bu julli joté ñu kepp keppal genn dem ci lu yalla santane wul def ko buñu wor joté ñu wor après buñu paré delu ci lu yalla santane wul bu nat asaka ñu genn après delu wat ci lu yalla santane wul donc non il joue avec Dieu en fait monde bobu sax jaruma ci perte temps lolou ñom la rek buñu démé ba ci kanamu yalla dañu xam kan moy julit ak kan ma chrétien ak kan moy lenen ak lenen de toute façon c'est pas important que Dieu soit musulman ou soit na garder les vertus cardinales na garder limu donne na garder dignité m lolou mo am solo mais ay donne ki donne ké bari na ci ñun ñu nan ay julit lañ fekk ci registre yalla ba nekk ñu fa safara julit yalla sax neena safara julit ya fay upp lolou yalla ko wax lolou jeex baña don julli sax gëna woor parce que yalla mom neena safara julit ya fay upp mom lolou mom moko wax mom waxul ñene fay upp de def na safara ñu ne ko wa yalla mëna julit ya fay upp kon kay ñi wote julli 99% buñ deful ndank fi wala 60% ñi ngi safara ki defar safara am kay ne kon kay xamna ñoo ay nafaq lañ julit ya fay upp ko ñun problème vertu lañ wax problème vertu cardinal lañ wax problème mu jëf lañ wax problème mu ay qualité humaine lañ wax problème mu valeur lañ wax bu len ko faté lolou lañ wax lolou mo am solo sénégal nak pour delu wat ci lañu nekkon lillahi wa rasul ñun sénégal war nañ jëk ci suñu bop Macky Sall li muñu nara tek ak li muñu nara def ak fu mu yobbu rew mi ñaawna lool ba ci kanamu yalla liñ ci mën nak moy ak fuñu Macky Sall mëna yobbu ak nu mu yag yag ak nu mu yeex yeex ak nu mu lendem lendem dinañ xous jall nu mu metti metti lillahi wa rasuli nañu sauver suñu bop muy sonko muy ki nga xamni mom moy jomay fay wallahi nañu fexé ba jël rew mi nañu fexé ba jël rew mi fayu lepp lu ñu mësa def fayu li lepp mën nañ ko dindi amnesty bi général bi dañ koy tembal ci xat benn mbir lañu mëna def luñu yalla di dimbalé moy ñu fayu té luñu mëna fayo moy ñu dem ba jël rew mi nañ ci gar suñu tank ba jël ko nañ ci joxé suñu bakkan nañ continuer cette révolution nañ continuer ce combat ak fuñu Macky Sall mëna yobbu nañu and ak mom dem ba balas té nañu gagner réew mi buñu paré ñu jël suñu temps dinañ fayu ci Antoine Niak Diom dinañ fayu ci ki nga xamni moy Ismaïla Major Fall dinañ fayu ci ki nga xamni moy commissaire Yag dinañ fayu ci ki nga xamni moy Moussa Fall dinañ fayu ci ki nga xamni mom moy Macky Sall dinañ fayu ci ki nga xamni moy Aissata Tall Sall dinañ fayu ci ki nga xamni mom moy Sidiki Kaba dinañ fayu ci ki nga xamni mom moy ki jité gendarmerie ki jité police ki jité et cetera dinañ fayu luñu mëna fayo nak ci nit ñi ray fayul nit ñi ray fayul suñu bop fayul suñu am di jam fayul suñu mbokk moy fexé ba jël réew mi fayu parce que dañuy fayu té kenn mënu ñu téré fayu bu kenen jëlé réew mi mënu ñu fay dañ fayu ci procureur ki nga xamni mom moy Abdou Karim Diop dinañ fayu ci procureur bi ki nga xamni mom moy Bassirou Gueye dinañ fayu ci procureur bi nga xamni moy Hamadi Diouf dinañ fayu ci procureur bi nga xamni mom moy Baxum dinañ fayu ci procureur yi nga xamni ñom ñoo def lu salté fi dinañ fayu te dinañ fayu
dinañ fayu ci commissaire yi ñi jital ñi def du sal dinañ fayu ci ki nga xamni mom moy Omar Maham Diallo dinañ fayu ci ki nga xamni mom moy Mamadou Sek dinañ fayu donc dinañ fayu te dinañ fayu luñu mëna fayo nak moy gor gorlu ñafé jaayante ko ak fu mu yam neex ba ñu nangu rew mi tek ko ci loxoy gor yi fayu epi ko ne lo combat fayu ba fayul ñi ñi ray dinañ fayu donc lolu on continue ce combat ak numu mëna démé malgré tout rew mi na mujj suñu loxo nu mujj suñu loxo sacrifice yi bari na énormissime sacrifice yi bari na rayante nañ jaayante nañ on a donné corps et âme on s'est donné corps et âme on s'est sacrifié il y a des morts des blessés des portes disparues etc etc la liste est exhaustive donc fayu rek mo ñu ci mëna génné donc ce combat là on le continue persévérance dignité résistance combativité ñu continuer té dinañ fayu Allah kulli al inshallah donc nako yobbu 2 juin nako yobbu mai mo xam whatever comme néna mënuñu ci dara mais buñu tollé ci ñapandaw ga nañ leen ñuusa ñuus ba tok sen kaw danala waccima boko dégg fenn danala waccina waccima doko dégg fenn buñ leen doré doré tar nangu rew mi bu boba nak nañ jël señ tanté dañu fayu té dara duñu téré fayu lolu mo ci am solo demand production demand production demand